mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi bu leen déggee sama kàddu rek xam ne ñoo ngi dégmal bis bu am solo bis bi nga xam ne ni daayira Xidmatul Xadim bu Touba Kër Laay Fatim ñoo koy amal di sant Seexul Xadim muy doon le 28 décembre ren mooy doon 5e édition di bis boobu di sant Seexul Xadim ren le 28 décembre lay doon daayira Xidmatul Xadim mu ñëpp àndandoo nañ di ko yëgal mboolem tund wi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu rawatina ak daayira yi nga xam ne ni ñoo baaxoo nekk ci gox boobu leen wax ne bis bi seen bis la bis bi le 28 décembre lay doon te Touba Kër Laay Fatim ne ko ñëpp bàyyi xel ñoo ngi woo waa daayira waa fédération Naylul Maram bu Touba Mouride di ci woo ci njiitul Serigne Cheikh Jonn di ci woo waa daayira Mafatihul Bisri waa daayira Mafatihul Bisri Touba Jalmu di ci woo waa daayira Jalibatul Maraxib bu Touba Jagle di ci woo waa daayira Sopp Serigne Touba Dimbuga di ci woo waa daayira Serigne Khadim Ñang Touba Dimbuga waaye daayira Xidmatul Xadim daal nee na ñoo ngi ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo doon bokkal Seexul Xadim ci tund woowu ñoo ngi ci woo nag chef de village bi nga xam ne moo dëkk ci dëkk boobu noonu di borom dëkk bi ñu koy wax Serigne Ali Cissé waaye daayira Xidmatul Xadim nee na ñoo ngi lay yëgal bis bu baax a baax a baax comme ni nga ko daan baaxoo di defee rek ñoo lay fàttali muy chef de village bi nga xam ne ni moo nekk ci dëkk boobu ñu koy wax Serigne Ali Cissé nee na ñoo ngi ko yëgalil imaam Serigne Mor Cissé bi nga xam ne mooy imaamu dëkk bi waa daayira Xidmatul Xadim daan ñoom ñëpp àndandoo nañ di fàttali mboolem xarit yi ak wëllër yi bis bu am solo boobu xam si di muy doon sant Seexul Xadim bàlle si buri sëñ Bakka Maram muy doon le 28 décembre te Touba Kër Laay Fatim bis ba nag bu ñu ko àggee programme ba nii lay tëddee bu nu xëyee diggante 9h jàpp 10h ba midi leen jàng alxuraanul karim ñaan jàmm ci réew mi waaye ñaanal mag ñi xam si ñoo jiitu ji bu demee ne ba 14h danañ bernde ci tàkkusaan ba bu ñu eggee ca bis ba ci tàkkusaan ba dina bàkk def sant Seexul Xadim bale si buri sëñ Mbàkke Maaram mu demee ne ba 20h ci la programme bi di commencé Serigne Baye Yaaya Guèye Daaro dina fa jàng ak waa kuréel Jaalibatul Maraaxib bu Touba Jagle ak waa kuréelu Mafatihul Bisri bu Touba Jalma bu noppee nekk Serigne Fallou Mbodj mooy amal conférence bu am solo boobu ca guddi gu am solo googu noonu bu sëñ Fallou paree nag Serigne Cissé Akassa dina fa amal njàngam xasida bu am solo buñ paree nag Serigne Khadim Thiam mooy fanaane li des ci guddi gi waa daayira Xidmatul Xadim daal ñoo ngi àndandoo di ko yëgal mboolem xarit ak wóllëre ak ab di jàmm waaye nag ñoo ngi koy yëgal seen mbokki tijaan yi xant ni ñoo nekk ci gox boobu noonu rawatina nag seen mbokki tijaan yi xant ni ñoo nekk foofu noonu ci biir Kër Laay Fatim ak li ko wër waa daayira Xidmatul Xadim nee na ñoo ngi koy yëgal seen mbokki tijaan yëpp nag rawatina waa daayira Léona Ñaseen di ci woo waa daayira Medina Baye waa daayira Xidmatul Xadim ni ne ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen wax ni bis bi seen bis la di ci woo waa daayira Daaru Salaam ñu ngi leen di woo ci bis bi waa daayira Xidmatul Xadim fàttewuñu waa daayira Tiwaawan ñu ngi leen di woo ci bis bi waa daayira Xidmatul Xadim nag nee nañ fàttewuñ seen meeni mbootaay yi xam ne ñoo nekk ci biir Kër Laay Fatim ak li ko wër ñëpp nee na ñu ngi leen di fàttali bis bi di leen wax ni bis bi seen bis la di jiital nag soxna Fat Cissé ak ñi mu àndal di ci woo soxna Yaay Maram Ndiaye ak ñi mu àndal di ci woo soxna Ami Gueye ak ñi mu àndal di ci woo soxna Aïda Silla ak ñi mu àndal di ci invité nag Baye Ceeba Touré di ci woo Serigne Alaaji Ndiaye Diouf di ci woo Serigne Modou Niang di ci woo Serigne Mbaye Gueye ak mbooleem waa Kër Laay Fatim yëpp bis bi nag waa daayira Xidmatul Xadim nee na wéetuñu ci benn yoon ndax ñu ngi koy ànd ak seen sëriñ seen xarit seen wolare Serigne Habibillahi Maam Balla Mbàkke ci Touba Dimbuga moom la ñuy àndal ci bis bi waaye daayira Xidmatul Xadim nee na seen invité d'honneur mooy sunu sëriñ seen xarit Maam Balla Mbàkke nee na jël na bis bépp teg ko ci ay loxoom di ko ñaanal bu baax Mbàkke Balla yàlla ko yàlla saa borom yàggal ci wéral ko di ci woo Baye Samba waa daayira Xidmatul Xadim nee ñoo ngi ci woo Baye Samba Touré ak Serigne Keba Seck ak
sëriñ Xalil Siise doomu Baay Jim Siise ak sëriñ Modou Sarr di jànkatu xasida waaye daayira xidmatul xadim daal ñuy àndandoo ñoom ñëpp nag di leen di woo mboolem xarit ak wëllëre ak am di jàmm ci njiitul sëñ Massamba Touré ak sëriñ Mbay Jaabo ak sëriñ Keba Fall ak sëriñ Mor Siise ak sëriñ Amor Lo ak sëriñ Ala Ndiaye ak sëriñ Massar Souré ak sëriñ Massar Touré ak sëriñ Mohamed Diaw ak sëriñ Mamor Diop waaye daayira xidmatul xadim nag ci mbokki soxna yi soxna Ndey Mbay ak soxna Roqee Diop ak soxna Alima Sakho waa daayira xidmatul xadim daal ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo organisé bis bu am solo boobu nag àndoo ko ak seen baay àndoo ko ak seen xarit seen soppe Baye Samba Touré waa daayira xidmatul xadim bu kër Touba kër Laayeen Fatim daal ñoo ngi leen di fàttaliwaat mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi wër tund woowu bis bu am solo boobu muy doon le 28 décembre ren nag mooy doon 5e édition ñu ngi ñaan bu baax Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko di ñaan mbooleem koo xam ne nii yàgg ci tudd woowu yàlla yàggal ba nu fekkee bis boobu incha allah rek dina tee sant Cheikhul Khadim Serigne Balla Sobri Serigne Mbacké Maram ki ni sant nag mooy Cheikhul Khadim Balla Sobri sëñ Mbàkke Maram ki tubaab bi yóbbuwoon la 5 septembre 1895 mu am fa juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer Balla Sobri sëñ Mbàkke Maram tegul ci tegalu ko ti tibbul seexul tiitul nelu rëful mu ànd ak ay noonam jiitlant ak ay noonam jekku leen daan leen man leen jéggi leen looloo war a daara xidmatul Xadim bu Tuuba kër Laayeen Fatim nag jug di ko sant waaye jug di ko jukkal di Albasir am kilifa la daqaloon waaye dogal nangoo ca gën te mbir mi yaa ko